jàmm ji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di jàmm ji info point net. asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi safoo jàmm ji info mbokk yi jàmm ji info point net dellu siwaat nag ci jotaay yu saa su ne yaakaar naa ne mbokk yi tey suñu yëkkatee suñuy kàddu tey yaakaar naa ne fi ñu toogaat tey ñu ngi fas yéene dalal borom xam-xam macha allah dama naan PDG jàmm ji info di oustaz Iran Ndao di ko santaat di am mbégte lool nag saa su ne jàkkaarloo bi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloo moom fu actualité jotee rek da ngay gis téléphone yi dañuy daal di sonal lool waaye xam ne nag moom itam léeg-léeg dañ koy beral li nga xam ne cant ak gërëm ak coono gi nga xam ne saa su ne itam mu ngi ciy sonn ngir askan wi oustaz balaa ñuy sori ñu ngi lay asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu waa jàmm ji info yëpp waaye di la nuyu sëñ Muntaka di nuyu Serigne Omar di nuyu ñi ngeen bokkal site bi yëpp. jërëjëf oustaz su may njëkkee ci laaj bu njëkk rek xam naa ni ma koy waxee saa su ne suñu ñëwee actualité amoon na muy El Hadj Mouhamadou Fadal Mbacke di Serigne Fallou mu mel ni rek bunt bi ñu mujjee ubbi rek ñu ko doon màggalal li nga xam ne moo di Kazu Rajab muy bés bi nga xamante ni si la julli wàcc ci taarix ci l'islam oustaz lan ngay wax ci bunt boobu. waaw xam nga Serigne Fallilou amul morom boo dee seet intellectuel ci mag ñi moom la ak sëñ Babacar Si ndax xam àdduna. sëñ Fallou bu la daan tooñ sax yàlla fekk ko ca ba waaja ne ko Mbàkke yaa ngi ne dojj rek mu ne ko neel dojj waay noonu la waaja continuer parce que nit bu judduwaalee mayam bokkul ak ko mayam dab moo tax kazu la ñuy wax kenn du wax kasfu rajab kazu muy kaaf ak raa bu ñu tomb kaaf 20 la raa juróom-ñaar la muy 20 fan ak juróom-ñaar ci rajab muy kazu 20 fanam yooyu ak juróom-ñaar guddi 20 ak juróom-ñaar it ci la yàlla wóolu yonent bi Jibril yóbbu ko mu jox ko julli yu juróom am na sax ñu naan amul mais garaawul jaruñ tontu moo tax mu daan wax ni li ma fekki yamul ak li ma fekk si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li ma fekki muy julli maa ko fekki yàlla jox ma ko muy 50 julli Muntaxa loolu bu wàccoon foo jëma moom surtout Saloum yi baytu ba moom du julli boobaa 50 julli lañ jox Mustafa mais booba am na lu ci yàlla namm daf ko bëgg a wax ne ko formé naa ay responsable yoo xamagul il nous faut conseil muy président bi muy xalif général bi muy oustaz bi muy borom DG bi il nous faut conseil bi yonent bi demee ba borom bi jox ko 50 julli mu wàcc si di ko indi yem ci yonent yàlla Moussa ne ko loolu góor gi doon doyee ak ñoo bokk mission bi te il faut yàlla xamal ko ne am naa ay rijalullah ay góor yàlla léegi la xale yi di wax góoru yàlla ma ne la góoru yàlla buy màndi fu mu am góoru yàlla ak màndi rijalullah Moussa ne ko lu la yàlla jox mu wax ko ne ko jox na ma 50 julli juróom fukk sama xeet di ko julli mu ni ko 50 mu ne ko 50 mu ne ko wàññeeku seetal ku toll ni Muhammad seetal ku toll ni yàlla seetal ko toll ni Moussa waaye Moussa ak Muhammad duñu dara ci yàlla yàllaa leen formé
muy dem mu di ko wàññi ba wàññil ko 45. yonent bu dégloo conseil déglu ndigal di ko appliquer kon ku nit ci réew mi war a déglu moo tax danaa di ñaan président mu veille ci xale yi ndax mars bu njëkk ba ci couvre-feu ba xale la woon mars bu mujj bi xale la woon coow lu mujj lii xale la te gis nga ko waajalul sa doom li olof naan ku añaanee sa ndono sa déen bon mooy dëgg ñu wàññil ko 45 julli mu des 5 bés boobu julli wàcc mook Sëriñ Faliilu Mbàkke ñoo maase guddig 20 ak juróom-ñaar ñoo maase mooy këzu kaaf 20 raa gi am tomb ci kaw 7 muy 27 guddi 27 muy këzu du kasfu gars yi dañ naan damay ne kasfu rajab kasfu mooy wuññi rajab maa ngi dem uññi maanaam muri luñ muroon ñu muri ko mooy kasfu kazu lim la ci la Sëriñ Faliilu gane du gane àdduna ci la julli gane àdduna moo tax julli foor Sëñ Fàllu foor yow nag bu la neexee taqaleel naan Iran day toll julli ak Sëñ Fàllu bu la neex parce que xam naa ne mooy sa métier dundoo dara lu dul seet lu rafet nga ñaawal ko or que jubluwuma ci loolu waaye lu tombe day rafet Sëriñ Fàllu xaritu Sëñ Babacar Si la woon intime so boo masee ñëw ne ko weer wi feeñ ne mu ne lu Babacar wax weer bu ñëwee Sëñ Babacar mu ne woo leen Sëriñ Faliilu suñ demee Sëñ Fàllu mu ne woo leen Sëñ Babacar ay copain ay xarit lañu woon ñoom ñaar. Oustaz nga baal ma sa relation ba nga demee foofu ziyaare yi nga xam mooy Sëriñ Abdou Karim Mbàkke mu mel ni yëkkati war na fa ay fàttali yu am solo ci relation bi. waaw xam nga diggante mu Sëñ Babacar. dañoo demoon bay àtte ci weer. ñoom ñaar du ñu réeroo bi ci des Sëriñ Faliilu xaritu Sëñ Cheikh la Sëriñ Cheikh nee na daf ma oo ma ñëw mu ni ma waaw yow doom man daal jaaxal nga ma yow daal mën nga looy dugg doo tàggoo del tàggoo nag man damay toog dégg ñu ne Cheikh Tidiane dugg na ci nàngam te ñun yow la ñu am nee na ma ne ko waaw papa xanaa ma jéem rek waaye man de yaakaar naa ne jamono ji bu dee loo bëgg a def tàggoo defe naa def dana la të mu ne ko dëgg la nag moo tax bi ma demee ci doomam Cheikh Abdou Karim Mbàkke sama xarit la c'est mon copain dafa am benn waaye bu juumoon ci fan yi Saliou mi ko delloo xaalis bi muy fen neen da ngay fen yaa delloo waa ji xaalis bi ñaata la 15 waa ji dafa juum def ko ci sama numéro nekk mu ngi ko waroon yónnee ci Kazu Rajab bi ci commission bi mu jaawale ko man nag ñaare boo ko defee duma la ko jox parce que daa bëri ay fenkat ci grand cœur bi tappalekat mu ne ma man nga gisoon ci buntu lycée Malick Sy ma ne dama laa sopp ba mu ne ma Sëñ Abdou Karim la jëm laa ca pare ne Saliou dugaloo ko Sëñ Abdou Karim suma xarit la c'est mon copain taalibeem yëpp samay xarit la taalibeem yëpp yi nga keroog bi ma yeggee Touba di ko seeti ma yegg si buntu sama oto ci biir lañ ko dugal équipe bi ko téye protocole bi ba fi oto bi wàcc booba pare nañ ci beneen protocole jëlaan ba ci buntu kër gi ba ci buntu salle bi ñoo ñu arrêté beneen protocole dugal yamuñ ca nag ku ñëw seeti Sëñ Abdou Karim ñu ne ko kaay ziyaari Iran booba maa fay Sëñ Abdou Karim ti duma dara ab tirian laa rek ma toog ba mu génnee mu def lu garaaw moom Sëñ Abdou Karim bu Sëñ Faliilu ba mu génnee ñu toog ndawul nguur gaa ngi toog ñu wax ba pare mu ne leen Iran tontu ngaamul dana ko seetaan maa tontu ngaamul ba ñu paree foofa
ma tontu leen ba pare ñu génn nekk benn jigéen a ma ne ci biti xaw ma nan fàllu ku jigéen bañ yegsee kooku di ko gërëm ne jooyuñu sunu bàyyi Serigne Fallou ndax Serigne Abdou Karim wax ci moom wax ju rafet ñu àndaat ma ak moom demaat ci beneen place gis nga saal ba mu ëpp fii ñu ñëw mu ubbi appartement bi ne ma fii mooy sa dal gis nga mën naa di bërëngu ba ca tali ba lal boo xam ne xam naa buy tëdd mën ngaa nelaw mu ne ma ñu ngi togg añ yi fii mooy sa dal ma ne ko sëriñ bi dama woor kontaan naa trop gis gi ma la gis rek doy na añ nii nga ma def doy na añ maa moom ci biir muy wax ci sëriñ ab ni ma yéene ji ma yéene woon ci moom yàlla yeggaliwu ko mu nelaw ni ma sëriñ ab du ko baax waay ku yaru ku yiw nee na man sama xarit la woon maa ngi moom ci biir mu yëkkati 2 millions boo maa ngi waajal gàmmu Cees gi yëkkati 2 millions jox ma ko ma yëkkati 2 millions jox Saliou mi booba ñoo àndoon ah booy netti li nga wax mu leer na doo fi ne naan ma dem seeti ko ba ma fa jógee nangam falaa jaar nga naan ma lan falaa nekk mu jox ma 2 millions laa la wax ca gàmmu daaw jéeg la je crois voilà ba ñu génnee may leen dootuma fi ñëw laaj leen ko dootuma fi ñëw ndax fii ñu ma teralee dootuma fi ñëw su ma fa dellootee Omar day mel ni 2 millions ma yóbbu waaw bu ma fekkee yoru ko nag du jaaxle baa mu lijjanti ko ni day xelu jamono ba may dem mën naa mu yoroon ko su may dellu fekk yoru ko nag ah da koy lijjanti ma ne leen dootuma fa dem fu ñu may joxee xaalis dootuma fa dem jamais ma ne leen seen Abdou Karim suma xarit la sama wóllëre la sama lépp la wax nga xisa bu doy waar boo xam ne si yow laa ko njëkk a déggee muy sëñ Fall ki mu teraloon waaw ba jàpp ni daanaka teranga ba jeex na waa ji kooku mu ngi dëkk Taïba Ndiaye jigéen bi mu denc moo doon géeru géwél boobu bummi mbeng bummi la tudd bummi mbeng fàttewuma ko ndaw soxna soosu xaritam la woon far Sëriñ Fàllu denc soxna sa mu dellu fa nag li ma ci gën a neex muy woy géeram te sëñ Fàllu borom këram woyul sëñ Fàllu géeram bu jigéen bii lay woy sëñ Fàllu xam ni comme fullaa ngi nii mag dañu bu comme fulla mu bëgg a way ñu ne ko noppi loolu xewoo fi sëñ Fàllu ne déet wacc ba yeggul baaxul waay bàyyi leen ko mu woy muy woy di woy di woy ba ràbbale Sëriñ Fàllu Mbàkke ak soxna ci ak mbokk mu ne moo ne man sama mbokk laa denc waay di waaw bu loon géwél bii duma ko xam waay góor gi bummi mbeng ca Taïba Ndiaye waaw mu ne maam bummi wax ma lu la sa giir si daan teralee mu wax ko mu ne ko bu ne danaa ko def ñetti gaal laa koy def bu dee yére lu mu mën a doon rek naa ko def ñetti gaal sëñ Fallou def ko ñetti gaal bu ci ne mu bari loolu mu ñibbi Taïba Ndiaye maam bu mi nag day ko baax su ñëwaan Taïba xam nga buy tukki ñu xam ni tukki na moo tax buy ñëw mu indi sëriñ su xëyee day jox Saliou dama jox diw demal jox diw noonu lay séddalee sëriñ ci booba la fa gëj dematu fa ba Sëriñ Fàllu laaj soxna si ne ko waaw ana bum mi mu ne ko boobee dee lañ ko gëjoon a gis mu ne ko nañ ma ko woon ñu wooyi maam bum mi mu ñëw woy sëriñ géwél yu jëkk kenn amul géwél beneen affaire la géwél bu baax beneen affaire la géwél yooyu dañu noobuloon ñoom ay Bay Mansour Mbay ay ñoom Samba Jabare Samb ay ñoom Pa Bukunta
ak naar Samb nga xam ni moom la sama baay bu baax bii di baay Ablaye Mbaye peex nekkaloon mag ñu baax waay am na ci benn géwél du ma tudd turam nag su ma ko nettalee da ngeen ko xam waaye yéen a xam de man tudduma ko dafa takk soxna géwél dafa baax dañu noble est-ce que ma ni géwél ma ñemoo ko may 500 000 bu la seetse la dàq la oto dàq la yére dàq la parfum wax tagg say maam ki da nga koo ñemee may 500 000 géwél bi takk soxna xam naa ko de xam naa soxna sama xarit la bi mu ko takkee préparer sa caméra ndax damay jóg bi mu ko takkee géwél bi fanaan si soxna si toggal ko ñu reer bu suur xam nga dësu day am benn langet bu sew ci mbagg mi wàcc robb bu gudd la buy laasu day rattax nag comme sa yére bii góoru géwél gaa ngi jaaxaan ci lal bi xam nga ndaanaan lanu ni leen sëñ Cheikh bëggee woon foofu parce que dañ lay jàngal sa bopp ndaw si mu dox ba yegsi ci moom tiim alaaji bi ci kaw lal bi mu ne nii dësu bi dësu ba ndaw si dafa ñool te rafet mu nii loxo bi ne ko alaaji xam nga ne jomb naa la de xool ma mu ne ko moo taxit fase naa la wala sëy bayam ndax dana am ku ci commentaire dina am ku ci wax ci télé bi waaye bu waxee bu ma tudd nag man waxuma kenn dama wax samay wax waaw Oustaz li yéeme na nii la demee dana am ñu ko seetaan waay bu ñu reppee ba ne la diw la nag ñoo xam mais nii la demee mujj nañ ko mayaat géwél daanaan la gis nga géwél beneen géwél bu regg beneen affaire xoolal lii ki ñëw ne la nii alaaji xoolal ni ma jekke xam nga ne alaaji jomb naa la yooyu itam mu ne ko ba ma ko xamee laa la fase fa la yem xam nga ni góor gi ndaanaan la ndaanaan pire la Oustaz xel yi ñoo ngi jax-jaxe fa mu toll ñoo xam tudduma kenn de maam bum mi wuy si sëriñ fa liilu man nag maam Fallou xaw ma ko waaye damaa neex yàllaa ko def man am na ñoo xam duma leen xam te dañ may neex maam bum mi del si wuy si sëriñ fa liilu ñëwee mu ne ko waaw bum mi waaw man ni dama laa gëj a gis waaye yow itam boobee mu ne ko Mbàkke li tax ma gëj fi de mooy la nga ma joxoon a jeexagul ba léegi moo tax ma ne la ma sëñ Abdou Karim joxoon moo jeexul du ma fa dellu loolu ko daf ko ne Mbàkke li tax gisaatoon la nga ma joxoon moo jeexul ba léegi mu ne ko jeex ne kay nag bum mi nag tàkk kay ngay wax waaye te bul waxati jeex mu ne ko jeex na tàkk laa la wax mu ne ko jeexul sëñ Fall ne ko lu tax jeexul waay mu ne ko teraanga ci xol lay dugg ak xel te ba léegi mu ngi sama biir xol ak sama biir xel moo tax du jeexagul sëñ Fall teg loxoom ci mbaggam ne ko bu mi yow mi yaa mat a teral ndax yaa xam cëru teraanga baadoole kenn du ko teral xaritam ba sëñ Babacar Si dafa waxoon ne baadoole mooy koo xam ne loo ko defal muy yoor ay lexam ne daa ko yeewu jabar daa war a sant jëkkëram wallaay ndeysaan wallaay doom sant wuy juram wuy ju sant doom sa jëkkër buy def ba def lu ko warul mais yit war nga koo sant ba sant lu ko warul waaye defe ni lim may defal dafa war lii def ma ko war a defal par force yow doo nit est-ce que xam nga ne suñ ne la dëkkalal sa jabar du appartement de benn néeg nga koy wutal bu ngeen dëkk yéen ñaar ak di dem ci dus bale amu leen jaboot
mais Sénégal a ngi toj man am na ñoo xam góor ña daw nañ bu yàgg bàyyi fa appartement yi may ne yéen a def lu leen warul Pa Abdou Sall def ma ne ku fexe ba lu la warul war la bu la wàccee da ngaa dee. Omar lu la warul. boo dof loo Omar ba mu war la. bu la wàccetee faatu rek. tabarkal wallaahi. moo tax sëñ Fall ne ko yow mi yaa moom teraanga. sëñ Fall ku baax la. sëñ Fall ku baax la. tabarkal. suñ njéeréer yi ne ci tool yi lekk au lieu mu ne pompe leen ñu dee pompul de. poudreul de dana jàppal leen ma ci benn rek indi ko xam nañ fañ jóge woon ñu dellu fa ñëw bañ ñoo yàqal rek. wala rek. ñu indil ko njéeréer bi mu ne ko waaye demal waaye ànd ak say bokk waay acca njéeréer ba naan fër njéeréer yëpp topp. wallaahi ndeysaan. booba la neen nga ci gis. loolu ko fi ñemee def ci réew mi wala ko fi man. ci ay lekkatu xaalis fi ne ak nooskat. jàmm ji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di jàmm ji info point net.